anali sama gaay Macky Sall ak sa nguur billahi wallahi wa ta'alahi yàgg di nga kat sa lëfal nday wàcc si suuf. Actuellement, je suis en direct sénégalais ñu ngi lay seetaan à travers Kali TV. Tous les Sénégalais. Machallah. Kali TV, kalifon Sall. Kalifon. Un de vos défenseurs sur les réseaux sociaux. Macky Sall yàgg di nga toj sa cottu nday wàcc si suuf. billahi gis nga lu gaay di saaga sa data nday si suuf man ci kaw laay saaga sa xonkalu nday Macky Sall yoog say ministre sa procureur sa ministre de la justice sa ministre de l'intérieur waa gendarmerie waa BIP waa section de recherche waa police ak seen yéen yëpp seen tuunu cottu datap nday ñun ñoo ko katt lëfal ndeyam wax fii depuis France. sama yaay a ngi nii la première dame Marème Faye Sall gis kalifon Sall rek bëgg ko depuis Paris la France maman demal ñëw jërëjëf. Un de vos défenseurs sur les réseaux sociaux. lu ngeen mën si ñun katt leen ko ndeyam def ñun xoola ba ñu katt lëfal ndeyam dee fu mu ne nii bés bu ne ñu wax leen ko bésub dundu du bésub dee it du bésub dundu toj seen cottu ndey dafa katt lëfal ndeyam jot suba ba léegi dama nekk ndey si liggéey bi aw moon seen tuunu ndey jot maa ngi doog a wàcc ndeyam ni maa ngi ni si mbedd bi ni ku Sara Diémé yàq nga ko de protocole Macky Sall gis naa ni am na message boo ma bindoon mais supprimé nga ko dama koy wane en direct Sara Diémé faalewu ma Macky Sall sa patron gars yi xoole ni may wax ni en direct kii ma doon wax démb ko da doon maccal Macky Sall protocole bi te moom ma ko waxoon mu ngi may bind WhatsApp nii mais supprimé na ko xaar ma woon leen ko. xam naa ne yaa ngi dégg sama tur. merci waa Pikine kontaan nañ si yow. waa Sénégal kontaan nañ si yow. PDG Doro Gueye kontaan nañ si yow. macha allah kenn du moom.